من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. amma baad mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante suñu borom moom mi nga xam ne moo leen di cant moom mi nga xam ne mu ngi du deñ si di dolli si jaamam yi xewal yoo xam ne du jeex fa moom ay xewal yoo xam ne jaam bi si mboolem ji dundam mënu koo jeexal su ko doon wàññi borom boobee di ñu defal xewal yooyee ñi koy sant. gannaaw loolu ñu ngi jullite sëlmal si suñu sang suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la yàlla def mu nekk suñu royukaay goo xam ne ñu ko roy texe fii si àdduna waaye itam texe fële ñu jëm di këru dëkk te àllaaxira. mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp te di leen dégg mbokki jullit yi lii di dëgg ak ragal yàlla joo xam ne ragal yàlla mooy li nga xam ne mbokki jullit yi mooy sababu texe jaam. maa ngi koy dénk sama bopp di leen ko dégg mbokki jullit yi te génnul bi dul ñaari mbir muy def ndigal suñu borom ak bàyyi ay tereem. mbokki jullit yi dafa bokk si ndigal suñu borom te bokk si sabab yi may ragal yàlla googee suñu borom subhanahu wa taala di ñu wax si alquran si suratul muhammad suñu borom ne ñu fa'lam annahu la ilaha illa allah wastaghfir li dhanbik wal muminina wal muminat. suñu borom nañu jox nañu ab ndigal de wàcc na jigéen suñu borom ne xam leen aaya bi jiitalu ko defal jiitalu ko waxal waaye daf ko jiitalee xamal lan lañu suñu borom wax ñu xam. suñu borom subhanahu wa taala nee na nañu xam ne kenn yeyoowul ñu jaam ko ku dul moom yàlla suñu borom. kenn yeyoowul ñu jaamu ko ku dul moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala. si kàddu googee waral kenn si imaam yi di imam Bukhari rahimahullah di borom xam-xamu hadith bu mag a mag doon wax ne al ilm qabla al qawli wal amal. imam Bukhari ne xam-xam de mooy jiitu kàddu waaye itam mooy jiitu lii di jëf. lan moo tax mu wax loolu? ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa jëkk digle xam lan kenn yeewul ñu jaamu ko ku dul moom door see teg nañu jëfe gil si teg mooy lan ñu tuub. mbokk jullit yi naka nañu mën a jaamoo koo xam ne xamuñu ko? naka nañu mën a julliwee suñu xamul atte yi si aju? naka nañuy mën a waxee ñi dañoo bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam te xamuñu moom mooy kan te xamuñu sunnaam bal ku koy jéem a roy
ak topp sunnam ñu lay lor si ak kaddu di la lor si ay jëf looloo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax si benn hadith bu Ibn Maaja solo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne sàkku xam-xam farata la si bépp jullit yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sàkku xam-xam farata la si bépp jullit farata jooju moom la borom xam-xam yi tuddee fardu ayn firiwul ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ni jullit yëpp nañ nekk ay boroomi xam-xam wala ñu nekk ay mufti wala di ubbee si ay fatwa déedéet mbokki jullit yi waaye farata la joo xam ni li war si jëmm ju nekk mu war ko taxawee si boppam mu xam lii jooyanti ak wéral pas-pasam ak matal lépp lu aju si laabam lu si mel ni sangu set lu si mel ni jàpp wala tiim itam naka lay jullee naka lay wooree xam baasu lu dagan ak lu daganut si lu aju si yitee boppam si yite yi nga xam ne saa su ne bés bu ne ñu ngi siy jug ku si nekk si métier ak si muy yëngu war naa xam li si suñu borom digal ak lim si tere naka noonu la Omar ibn Khattab radiyallahu anhu daan def di dem si marché yi gàddu biatam dafa fekk commerçant yi daan ko fekk commerçant yi di leen ko dóor Umar ibnul Xattaab da daan dem si commerçant yi si marché ba gàddu biatam daan leen ko dóor la moo tax daf leen ko daan dóor di leen tegal si benn kàddu nan leen dem leen ngeen jàngi masalay njaay dem leen ngeen jàngi masalay njaay naka noonu la kàddu googu di wàccee si ñun suñu jamono ji ñu mën see wax ana juriste bi fan la toll si masala yi aju si li muy yëngu ana économiste bi fan la toll si masala yi aju si li muy yëngu ana politique bi ana militant yi ani citoyen lambda bi ba si borom kër yi fan nañ si toll mbokk jullit suñu jamono jii de ñaata ñoo fi réeree leen seen borom daganal ak a xaraamal te yëguñ ko yëgaluñ ko seen yaram te tooguñu toogaayu bu pare ngir fu la xam-xam jooju fekk te mu doon li wér ne si yàlla ak yonentam la bawoo toogaay boo xam ne pare nga ngir xam-xam boobu wér ne si yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam la bawoo nga pare pour jël ko bal remarque bi am de mooy lu ëpp si nit ñi dëgg gi wér ni si yàlla ak yonentam la jugee te ñu war ko jëfee su dee ak ndigal la su dee lu ñu tere la ñu war ko bàyyi seeni taxawaay mooy dañ koy jàppeek noonu ndigal ak tere yoo xam ne mooy li nga xam ne moo ñuy tax a texe fii si àdduna ak àllaaxira bàyyee ko suñu yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam dikkal la si ki mu jógee nga jàppee ko noonu moo ndax kooku pare na pour xam liy dëgg moo ndax kooku pare na pour jëfe li wér ndax dëggkat mbokk jullit yi du ñaar du ñett waaye benn dong la dëgg du ñaar du ñett waaye benn dong la benn yàlla nañ am benn yonent nañ am benn àdduna nañ am benn téere nañ am muy alquran sunnaam si benn la itam umma ji benn la allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba
يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki jullit yi nañu xam ne xam-xam ji mooy genn yoon ji taxa am ragal yàlla. xam-xamu Charia gi di xam-xamul islam moom rek ay yoon ngir am ak ragal yàlla. te ragal yàlla googee niñ ko waxee suñu njëlbeenu xutba mooy li lay tax a texe yow doomu aadama, yow jullit, fii si àdduna ak àllaaxira. plus ngay xam kan mooy sa boroom, plus ngay xam ay turam, plus ngay xam ay melokaanam, plus ngay xam shari'am, plus ngay xam li mu digal, li mu digle ak li mu tere, plus sa xol di yëngu jox ko cër, plus sa xol di fees ak bëgg ko. la mooy dalil gi mbokk jullit, suñu boroom subhanahu wa taala mu ngi wax ci suratul fatir, innama yaxsha allah min ibadihi al ulama. suñu boroom nee na si jaamam yi ñi ko si gën a ragal mooy ñi ko gën a xam. benn yoon la boo xam ne ku si sóobu da nga siy sóobu, plus ngay xam sa boroom plus nga koy ragal. kon nit ki ni muy gën a féetewoo ginnaaw si xam boroomam, naka noonu lay gën a féetewoo ginnaaw si ragal ko. kon yoon bàngoog course bi nga xam ne ñun ñëpp si nañ war a sóobu mooy course gën a xam suñu boroom, ngir lan gën koo ragal. suñu boroom nee na ki gën fa moom mooy ki ko gën a ragal, ki gën fa moom mooy ki ko gën a ragal. si suratul Zumar itam mu ngi wax hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. moo ndax ki nga xam ne dafa xam ak ki nga xam ne xamul moo ndax dañoo yem? la chaque ne yemuñ. waaye boroom xel yi kat ñoom rek ay fàttaliku. mbokk jullit nañu xam ni jëf ju tegul si xam-xam si sànkute kese la jëmee. jëf joo xam ne tegul si xam-xam si réer ak sànkute kese la jëmee. te yéen bi alayhi salaatu salaam nee na sànkute fan la jëmee? sawara rek la jëmee. yàlla ñu si yàlla musal. kon maa ngi dénk sama bopp di ko dénk mboolem jullit yi ñu sóobu si sàkku suñu xam-xam gan muy xam-xamu diine gi. yar si njaboot gi itam. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah daan na wax ne kuy jëf te tegu ko si xam-xam, képp kuy jëf te tegu ko si xam-xam, li muy yàq moo ëpp li muy defar. te suñu amee ak seetlu si suñu penc mi, suñu rawatina suñu réew mi lu muy doxee, ñàkk xam gi li mu fi yàq bari na lool. te ñi nga xam ne moom lañ ñoom lañ ëpp lu ñuy dégg suñu ay nopp. ñi nga xam ne ñooñu nañ gën a dégg suñuy nopp mooy ñi gën a ñàkk xam. te ñooñu nañu gën a bëgg déglu. ñu ñuy yóbbu si ay caaxaan, di ñu yóbbu si ay réer.
loolu nekkul benn facteur u développement si bépp anam nag développé wul diine ji développé wul économie wu réew mi yóbbul suñu politique si kanam éducation bi yóbbu ko si kanam bépp fànn boo multi teg sa loxo ñàkk xam googu tasaaroo na fa lool waral bés bu nekk ñuy ràññee que ni réew mi si anam bu ne ñu ngi siy gën di dellu ginnaaw kon di ñaaxaat sama bopp di ñaaxaat boo dem jullit ñu gëstu ji ñu sàkku ji xam-xam rawatina te mooy bi war a jiitu muy xam-xamul islam اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم ربي زدنا علما اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله